maaleykum ami internet salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz 221 tey ma am mbégte toog ak sunu mentor toog ak koo xamante ni référence la ci ñun waaye koo xamante ni dañ koo yàgg a bëgg ndax li muy wax ci làmb kenn du ko dindi mu doon koo xamante ni nee naa la làmb bu fekkee ni dañuy jël historien wu làmb fii ci Sénégal nee naa la boo ko jëlee doo juum ndax li lay wax dara du ko dindi. sunu papa sunu xarit papa maa ngi lay ziar bu baax a baax Khadim Sambou. waaw jërëjëf moom fils maa ngi leen di nuyu. di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw di fii ci dibiteri Abdoulaye Sambou ci angle 22. di leen balu àq ci at bu bees mi. di balu àq téléspectateurs yi di seetaan ci 200. Sénégal Buzz 221. ñu nekk ci biir Sénégal ak bitim réew muy seen bu ma ñime. bu ma miin. di leen ñaanal yàlla sunu borom at mu bees mii yàlla sunu borom booy. amiin te suturaal mu. amiin te def ci réew mi jàmm. amiin yaa rabbal nawet bi yàlla na ko yàlla sunu borom barkeelal ndox mi yàlla na ñëw fekk ñu ci jàmm te bàyyi ñu fi ci jàmm. amiin lu ci waay ji yàlla na ñor. amiin lu ci waay war a muurloo yàlla na sunu borom def nga muurloo ko te jariñoo ko. amiin di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. kilifa diine yi di ci jiital Serigne Mountakha Bassirou ak Serigne Babacar Sy Mansour. di ñaan yàlla sunu borom yàlla na yàlla dolli leen wér. amiin di nuyu Serigne Daara yépp di nuyu sénégalais ak sénégalais di nuyu nag père de la nation gardien de la constitution l'homme de 25 mars waa président Macky Sall. son excellence. son excellence. di ko ñaanal yàlla sunu borom réew mi li mu ci bëgg moo ko xam yàlla na ko sunu borom defal. amiin at mu bees mii yàlla na ko ci yàlla xettali taxawu ko di ko félicité ci tabaski gi nu jógee félicité ko ci tamxarit gi nu jógee waaye félicité ko nag ci élection yu génn ba ci génn. wax naa ko ni soo yeewan tey jii Baye Mamadou Dia. mbaa nga yeewal Joojo Njaay. mbaa nga yee Ibrahima Sarr. mbaa nga yee Cheikh Anta Diop. wala nga yee Léopold Sédar Senghor ne leen tey jii am na kenn ku judd après indépendance bi jiitu réewu Sénégal njiite Union africaine ci Afrique yëpp mu yilif leen kooku moo organisé ay élection ci réewam ñu def élection yu dimanche altine ñëpp liggéeyi. ñu ne yaakaaral nañ ne su ma ki màggee yabee jeex. dëgëral gi mu dëgëral démocratie moo tax ma di ko félicité ndax ñun dañu ñëw jamono avant indépendance. élection yu def fekkee nañu ko mais élection yu transparence nañ mu ne ku ne li ko yàlla jox ak Sénégal yi nañ ko ko nangul nga jiite armée de l'air terre mer di père de la nation gardien de la constitution nga dem compétition ak opposition nga am 42 ñu am 40 nga nangul leen ko ba yàlla dogal tey fii ngeen may introduire mu am majorité absolue. maa ngi koy félicité moom ak gouvernement am. di félicité ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome di ko ñaanal yàlla lii nga xam ni moom la ko yàlla suñu borom dénk ndax élection ministre de l'intérieur daf ci am solo. ndax gouverneur yeeg préfet yeeg sous-préfet yi ñoo koy superviser. te dañuy wax ne tegale bu jubee ndab lu jëkk lay jub. kon Antoine ñu ngi koy félicité ci turu président Macky Sall ak turu réew mi di ko ndokkeel. di félicité nag tey sénégalais bu mag bi nga xam ni soo dikkee Gànjool boo xasee Pape Diop ñu dóor la ne la xanaa xamu ne sukkaa bi Ngoone Jéey mooy maami ndeyam. soo dikkee Kajoor boo xasee Pape Diop ñu dóor la ne la xanaa xamu ne la Dior Ngoone la titre héros national mooy maamam. soo dikkee Bawol boo ko xasee nag sukkaa bi Ngoone Jéey yi nga xam ñu ngi diggante Toubé Jéey ak teen maa fan Thiaw dañ lay dóor soo dikkee Saloum boo xasee Papa Diop ñu ne xanaa xamuloo ne ki nga xam ne histoire bi ne turam fii ak 50 ans turam dootu raaf muy Abdoulaye Diagne ak yaay Papa Diop ñoo bokk tey dañ lay dóor kooku nag moo tef tey nag lu wéy moo wanewaat tey ni réew mi noo ko bokk lii tax réew mi baax ko kenn foye mu xam président Macky Sall
projet yi mu sëmb te war ko àggale ci dal mu restauré tey restauré ndal xaritam rakkam soppeem ku mu yàggal ku ko xam te témoin naa ci man diggante Pape Diop président assemblée Pape Diop président Sénat Pape Diop maire Dakar Macky Sall président assemblée Macky Sall ministre de l'intérieur ministre de la premier ministre nga dikk indi Idriss Seck premier ministre le maire de Thiès ñoom seen diggante dañ yàgg diiroo li olof naa xale bi yàggees na koo sa yan dama kon daaw wallaahi tey ñaar ñu xamante ne daje nañu dëgg la maa ngi félicité président Pape Diop solennellement waa papa nga doon koo xamante ni nga am une histoire ci réew mi waaye bala ñoo dugg ci langue politique bi dañuy dugg ci li nga xamante ni moom la àdduna ñëpp xame waaw dama doon nuyoo kon da nga entrée en matière nga doon def heure d'œuvre bi rek laa doon def doom combat bi nga xamante ni moom la ñu génn wax ji bari woon lool ñu bari yaakaar ni ndam li Fass lay fanaane waaye ndam li fanaane fi nga xamante ni moo di Géejawaay ñu gis Balla Gaye na mu duggee ca làmb ak na mu àndal ak Gris Bordeaux na mu àndal ca làmb ji ñu bëree bëri yaakaaroon ni ki nga xamante ni moo di Balla Gaye dina dégg muñal waaye Gris Bordeaux la suñu borom xañ jox ki nga xamante ni moo di Balla Gaye ndam papa làmb ji nga waxoon ci loo xamante ni nit du ko dindi. waaw Fall daf ma waxoon ne ma jël bëri bi jël duma yi dafay Gris dafa bëgg na jël bëri bi jël duma yi mooy naan Fall dafa ma waxoon ne ma adversaire da ngay jël bëri bi bàyyee ko duma yi mbaa nga jël duma yi bàyyee ko bëri bi Balla Gaye nag ay duma yi biiri jël bëri bi te ñoom ñaar fi ñu toll ci làmb tey bi ñu demee ci làmb ji ba egg fi ñu egg dama ne ku ëpp jom dana daan ku ëpp endurance dana daan ku ëpp confort dana daan Gris nag de mérité wu xanaa xamuloo ne Gris Bordeaux bokk na ci mbër yi gën a ñëwee ci Sénégal ak ceex waaye dafa dajeeg ndaanaan ndax Balla kaawute na ñaari yoon ci làmb ji ci premier souffle bi Balla gën a sonn Gris mais nag Balla bu jàppee bu baax lu leer détermination tax mu gagné bis ndax dafa def lutte au sol bëri suuf la bëri soo xoolee Moustapha Guèye bi muy daan Lac de Guiers 1 xeex bu mel noonu la def te ñoom ñaar ku ne am nga ñu dikku ay duma yi biiri jël bëri bi te ñoom ñaar fi ñu toll ci làmb tey bi ñu demee ci làmb ji ba egg fi ñu egg dama ne ku ëpp jom dana daan ku ëpp endurance dana daan ku ëpp confort dana daan Gris nag de mérité wu xanaa xamuloo ne Gris Bordeaux bokk na ci mbër yi gën a ñëwee ci Sénégal ak ceex waaye dafa dajeeg ndaanaan ndax Balla kaawute na ñaari yoon ci làmb ji ci premier souffle bi Balla gën a sonn Gris mais nag Balla bu jàppee bu baax lu leer détermination tax mu gagné bis ndax dafa def lutte au sol bëri suuf la bëri soo xoolee Moustapha Guèye bi muy daan Lac de Guiers 1 xeex bu mel noonu la def te ñoom ñaar ku ne am nga ñu dikku waaye nag su fekkee ni man may bokk ci mu ànd ndooy Gris Bordeaux bu Gris Bordeaux dee takk ngeen ko foofu Moustapha Guèye teew bu ñuy wax écurie Fass booy naar faala tax Papa Kan Ndoot Mbaye Guèye le tigre de Fass Faga 1 Faga 2 yaa ngi dégg ak Alaaji Maam Góor gi Njaay après kon bu ñu demee ba Mbaye Guèye dégg tigre de Fass suñu sabadoor bi jox ko Moustapha Guèye Moustapha Guèye jël sabadoor bi jox ko rakkam Gris Bordeaux bu ma doon Gris Bordeaux fekk may bàyyi làmb balaa bitu suuf ne Moustapha Guèye mu wax ak man
Moustapha Gueye mythe la ci làmb. ci adversaire. waaw ci loolu sax moom seetaan nañ benn interview bu mu def ñu koy laaj mu ni Moustapha Gueye amut ak moom problème mais ci làmb ji gis ñu ki nga xamante ni moo di Moustapha Gueye. parce que man déglu naa waxi magi Moustapha. déglu naa waxi ñi ànd ak Moustapha nag moom wax dëgg yàlla jaaju Gueye gànna déggu moo xam te lu baax rek laa dégg moo wax. ay problème am na. Gris Bordeaux dëkkul Fass. Medina la dëkk. Amadou Kati Diop bokkutoon écurie Fass. Amadou Kati gémm na mbër mu daan Moustapha Gueye. gémm na mbër mu jàkkaarloo Gris Bordeaux. kon bu jamono doxee ba Amadou Kati Diop dellu si waat ñu boolewaat Ndakaaru nekk benn. may félicité Kati. ci grandeur bi mu am. ak njàmbaar gi Diop yàlla ko yàlla may fan gudd. waaye lu mën a xew ci àddina ñoom ñooñu waroon nañoo waxtaan ba bés boobu Tapha Gueye taxaw si ginnaaw Gris Bordeaux. mooy dëgg doonte du nekk ci cumikaay. yoonu ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux ci làmb actuellement ci dëkk. defet du dara ci Gris Bordeaux Gris amatul dara lu muy ñëw ci làmb. mais pour mu may booy chance ay guy gi. non loolu par force la. Faal def ma waxal ni ma làmb doon maas dabante la. xale yi dab si nañu leen soo bëreeg say moroom ba daan ñii daan la foog nga bëreeg say moroom. soo nga bëreeg say rak. dañ leen a may chance Gris Bordeaux tey sax da koo may chance. keneen may ko chance. Balla Gaye Moustapha Gueye may na ko chance keneen may ko chance tey sax may ko chance. Yëkkati noonu keneen noonu kon foog ñu may tey itam nag boo demee ba egg fenn fi foog nga may xale yi chance. mënut a ñàkk Balla Gaye moom am ñaari combat yoo xamante ni mi ngi ci kanamam combat moo ko Eumeu Sène ak combat ki nga xamante ni moo di Boy Niang yow tey bu fekkoon yaa yor Balla Gaye di ko conseillé ñaari combat yooyu parce que moom Boy Niang ñoo war a bëre le 1er janvier si je ne me trompe pas combat yooyu nan la ci Balla Gaye war a génne pour am ci ndam lu sedd ci kaw. comme entraîné lekk ba suur di nelaw ñu naa fu Balla nekk. entraîné lu doy. ba bari doole am condition am coffre. ndax kuy bëre Gris Bordeaux bokkul ak bëre Boy Niang. dëgg la. bëre Gris Bordeaux bokkul ak bëre Eumeu Sène. parce que Eumeu Sène ci làmb kii man la bu ci yàlla indi. te kii mosu leen a bëre mu bëreeg sa rakk daan ko. mu daan la musiba mbàbb kumba la. kii daan la ñaari yoon daan la ñetti yoon musiba mbàbb kumba la. combat bu mës a bëri bu Balla Gaye mës a bëri ci àddina. ñaari combat yi ci bakkanam la ci war a teg ci alalam teg ci dooleem teg ci xam-xamam teg ci aw fitam teg ci jomam teg ci lépp. maa la ko wax. papa loolu moom mënut a ñàkk ndax combat yoo xamante ne ak. waaye bu ñu toogee fii politique mënuñu cee ñàkk ba. xam nga baal ma rek. ba tey ci waxtaan bi. balaa ñoo génn ci lamb ji. dafa am fu ma bëgg a duggoon ak papa tuuti rek démb ñu gis open press fils de Balla. am lu fa xew ci biir géejawaay Balla Gaye mi ngi fa. Gris kii mi ngi fa guy gi ak képp koo xamante ne rek mbëru géejawaay nga ñëw nga soutenir mais mu am coow dafa juddu ci diggante Bou Siteu ak guy gi mu dóor saaga ko jël pompe à gaz dóor ko ci kanamu Balla Gaye mu doon coow loo xamante ne démb ak léegi lamb ñu ngi ciy waxtaan ngir jàmm am. waaw loolu rafetul ndax làmb dafa am discipline te nit bu la magee day am comportement boo xam ne moom ngay ànd ak moom ndax dox daan ko du tee egg fa nga jëm te guy gi du xale léegi ci làmb yi dëgg la lu bon bon moo ko mag kon open press bu ñu demee ba làmb àgg fenn fi dem ba daanu ay nit jël seen alal di ko ci def xeex ba rëttu ci am xuloo rëttu ci am ndax mbër yi bu ñu seetan seen digganteeg seen borom mel ni mbër mu ci bàyyi mas a jënd licence tëgg ko dafa am déedéet wax leen ma ko amul mbër mu ci sa nijaay mas a jënd licence tëgg la dafa am déedéet mbër mu ci sa mag mas a jënd licence tëgg la dafa am déedéet mbër mu ci am milliard am 100 millions am 15 millions am 10 millions sa baay taxul sa nijaay taxul sa mag taxul sa kenn taxul ab jaamur a ko def
kon war nañu respecter les promoteurs. promoteurs yi nag dañ maa dégg dama leen ne ñëpp a ngi gerew promoteur nañ gerew benn saison bañ a tëgg làmb ñëpp dajaloo jël seen xaalis def ko ci leneen. du baax de. parce que kay. mbëri lu ñu dunde ne leen seen i baay ak seen ndey dundal waa ñu dundal seen bopp comme xamuñu luñ leen defal man may jël lu mat 30-40 millions ci mbër. mbër di ma saaga moo tax ma ne promoteurs yi. su ngeen d'accord da ngeen def benn année balance bu benn promoteur tëgg làmb du mbapat du arène seetaan mbëri ak seen i bokk mbamb du fe neexital. dëgg la. mais promoteurs yi xamuñ seen bopp am ko te xamuloo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën. wallaahi dëgg. suñu d'accordee parce que gis nga tey boo jëlee 100 millions dem Dubaï chargé ñetti conteneur boo ko indee mu jurul la 150 millions. boo egsi di ko jaay. 50 millions amul benn promoteur bu fi tëgg làmb am 20 millions. kon daal yow ci coow li da nga jàpp ni mbëri dañu war a gën a. respecté wuñu promoteurs yi parce que jamono ju nekk promoteur jël ay 100 millions 40 millions 50 millions def ko si làmb. ngeen xeex tojoon tey bopp bu nit dee làmb jeex ko. bu ñu jamee nit paaka làmb jeex ko bu ñu tëjee nit jàmb jeex ko